asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi daleen jàmm ci seen dalu YouTube bii di kàggu wolof. kon tey lu ñu leen indil mooy li ñuy woowee baataan. nu doxantu kon ba ca daara ja maanaam école ba jéem a génne foofu ay waataan yoo xam ne danañ ko soxla. baataan benn dafa doon dongo bi loolu la wax dongo bi dongo kon mooy élève rek élève ki nga xam ne dafay jàng. baataan ñaar mu ne la tàggatu mooy exercice. boo jàngee ba noppi da ngay dem def ay tàggatu dégg nga ngir nga mën a xam li nga jàng mën a dugg bu baax. bind bi waaw baataan ñett mu ne bind bi loolu bind nag mooy la leçon bu ñu waxee bind bi gisoo da ngay xàmmee nag sant yi maanaam article yooyu mu àndal da ngay xàmmee bu ñu waxee bind bi mooy la leçon. bokkut ak carte nga xam ne bu ñu nee bind wi gisoo bind wi loolu mooy la ligne. boo doon bind ba mu yàgg mën na la dellul ci rëdd maanaam rëdd woowu noonu dañ koy woowee ligne ba tey rëdd woowu noonu dañ koy woowee ligne. bind laa bëgg dañ koy woowee bind waaye boo dañ naan bind wi rek nga xam ne da nga naan bind wii la bind wi. bu dee nag mbind mi mooy le texte maanaam fi nga xam ne fi lañ bind ngay gis nii bind yi loolu noonu mooy mbind mi xët woowu nga xam ne ci lañ bind kon. bu nu dikkee ci baataan juróom benn mooy wax mbindiin wi gisoo mbindiin wi mooy l'écriture maanaam xeet bi nga xam ne moom lañ bindee daan lii mbindiin la am mbindiin la man sama mbindiin lii la aw mbindiin kon mooy xeet bi nga xam ne moom lañ ko bindee wala yu ni mel. kayit wi mooy baataan juróom-ñaar kayit santi waati nag da ci am solo lool. kayit wi mooy feuille léegi tamit mën nañ ko woowee papier rek mën nga wax papier waaye kayit wi mooy feuille li nga xam ne kon moom it ci ngay fekk ay bind dégg nga bokkut ak boo tiimee kayit wi li ngay gis bu dee loolu kon mooy texte bi li ngay gis noonu waaye bu dee kayit wi nag mooy jëmmi li nga xam ne moo def kon texte bi. xët mooy page. niki yow boo amoon ay kayit yu bëree bëri nga jël ca wenn la léegi nag boo koy jël noonu daa am ñaari wàll maam ñaari wet boo ko jëlee nag genn wet ga moom la ñuy wax naan aw xët muy tolloo kon page ci français. juróom-ñeenteel bi mooy li ñuy wax nos wax nag mooy grammaire ci français. bu dee nos wax nag moom daanaka dañ naan maam mooy li nga xam ne moo tëggaw làkk daal maam dañ naan moom ci jëm boppam nos wax moom mooy aw làkk rek ndax booy bind sart yi lay tënk yi ci ëpp moom moo koy teg bu dee booy wax tamit niki noonu nga xam ne ci moom ngay sukkandiku ngir mën a wax dëgg-dëgg wax ju jub. fukkeel bi mooy jàllar bi nga xam ne mooy conjugaison nga xam da ngay jël benn jëf maanaam verbe di ko jàllar bi jëmee ko ci lu wéy ay dàq jamtal teew jamtal lu ñëwagul yooyu yëpp da nga ko ci def. bu ndikkee ci fukk ak benn bi mu ne bindiin gisoo waxoon naa sànq mbindiin waaye tey bindiin kon deel xool waat yi bu baax a baax di leen xàmmee. bindiin mooy orthographe li ñuy wax orthographe. moom bindiin nag njariñam dëgg-dëgg mooy dalay wan baat bi naka lees koy bindee maanaam daal boo jëlee benn baat moo wax la baat bi lan moo ko tëgg naka lañ koy bindee nga xam ne boo ko toppee moom njuumte yu bari mën nga cee mucc. fukk ak ñaareel mooy baatukaay bi gisoo baatukaay bi moom la ñuy wax dictionnaire nga xam ne da ngay dem ngir di fa baatoo da ngay dem soxla benn baat boo xam ne xëy na da ngaa xamut lu muy tekk ci français wala ci english wala ci arabe yu ni mel nga xam ne da ngay ñëw boo ko bindee rek daf lay waxal lu muy firi ca boobee loolu dañ ko faral di wax dictionnaire. léegi tamit nga ñàkk xam baat bi. nga xam ne da nga yor baatukaay boo xam ne léppam wolof la ndax boo bindee ci wolof mu mën la ko génneel ci wolof wax la loolu lu muy tekk ci wolof. bokkut ak nag gàggantikaay nga xam ne mooy fukk ak ñetteel bi gàggantikaay bu ñu waxee mooy encyclopédie waaw gàggantikaay moom moo gën a yaatu ne moom daf lay tegal baat bi maam dala koy xaral daal naan la fii la jógee jëf ji la àndal maanaam verbe bi ba tey ji boo fa yóbboon benn baat loolu la jëf ji la àndal lii mooy tur wi ak yeneen ci xeeti tolluwaay yeeg yëpp xam daal boo xasee ba dugal baat moom daf lay woon lépp lu aju ci moom loolu kon mooy gàggantikaay ñu koy wax encyclopédie. nga xam ne moom sax ñu ngi ci doon defar benn ci wolof boo xam ne moom it dana denc ay waat yu bari xam naa dafa noppeeku rek waaye dana jàpp ni dem soob ne yàlla. am na it fukk ak ñeenteel bi mooy la ñuy wax kàggu mooy bibliothèque kon nga xam ne fa ngay denc say téere yu demee noonu. bu ñu waxee nag jimmulang mooy tom
waaw mu lay wax tome ci français mooy téere boo xam ne dafa def ay xaaj dégg nga téere boo xam ne dafa def ay xaaj yu bari loolu la ñuy tuddee jimbu lang bees dikkee ci fukk ak juróom benneel bi waaw boobaa da nga naan laltaay mooy la nga xam ne moom ngay jiital nga xam ne tey ji boo doon bind ab téere mën ngay def laltaay ñëw leeral ci xëy na da ngay aajar sa bopp wala ngay aajar jëmmi téere bi moo nga wala keneen koo xam ne dafa laa toppal téere bi di ci aajar moom li nga xam ne moom la jàngat ci téere bi ni mel maanaam préface daal loolu la ñuy wax préface loolu mooy laltaay gi. fukk ak juróom ñaareel bi mooy sikaare li ñuy wax sikaare bi nag bu ñu ko waxee mooy sac nga xam ne kon da nga ciy def say xeeti kaye yeeg maam téere yeeg bindukaay yeeg lépp ci biir nga koy def. fukk ak juróom ñetteel bi mooy li ñuy wax ŋara wi gisoo ŋara boobu mooy classeur nga xam ne mën nga cee def moom it téere looy ŋàbb la nii ci loxo bokkut ak sikaare nga xam ne sikaare da nga ko mën a boot ak yooyu waaye bu dee ŋara wi moom daanaka li ci ëpp dañ koy ŋàbb noonu rek. fukk ak juróom ñeenteel bi mooy li ñuy wax bootal bi nga xam ne moom boo dikkee fenn daal moom mooy jiite yëf yi waaw nga xam ne dañ naan moom mi moo jiite daara ji wala yu ni mel daal nga xam dañ naan mooy directeur wala bu dee nga ne directrice bu dee jigéen la. jàngu bi gisoo mooy ñaar fukkeel jàngu bi moom la ñuy wax classe ba tey classe. bu ndikkee ci ñaar fukk ak benneel bi mi ngi naan la kalasaan gisoo kalasaan bi sant yi wax naa la moom nga koy bàyyi ko sant waa di kalasaan bi kon mooy tableau nga xam ne ci ngay bindee dégg nga ngay ñëw buñ la jàngal bu donga yi bare xam nga doo man kenn ku rek ngay dem ci téereem di ko bindal waaye ñoom ñëpp buñ toogee da ngay ñëw taxaw ci kalasaan bi bindal leen leeral leen foofu tamit nga taxaw foofu leeral leen. ñaar fukk ak ñaareel bi mooy pungu bi gisoo pungu bi mooy li ñuy wax nulaar nga xam ne xëy na moo koo xam ne daal léeg-léeg xel mi day nëx loolu mooy pungu bi. bu dee ñaar fukk ak ñett mu ne la natt yi gisoo nattu nag bu ñu ko waxee foofu liñ ciy jublu mooy composition nga xam ne da ngay ñëw ñu lay nattu di xool li nga doon jàng ba xam fu mu toll ba xam dugg na waaw kon foofu dañ lay nattu. xunaab mooy ñaar fukk ak ñeenteel ba xunaab mooy tricher dégg nga xam daal yow da ngay jalgati yoon daal xam nga loolu fépp foo xam ne jalgati yoon dafa am rek loolu dañ naan xunaab la maanaam day tricher nga xam ne lii lañ tëral ne nii lañ bëgg mu doxee ko léegi yow ka bëgg ka la war a xool maanaam ka la war a topp doon nekku fa rek tax ngay jaar ci weneen yoon ngay jàddu yoon daal boo dañ naan kii day xunaab maanaam day tricher mu doon lu bon moom it waaw. ñaar fukk ak juróom mooy carte gi dañuy wax carte mooy examen ni ki tey ji boo nekkee ci daara ji boo jàngee ba toll ci yenn jàngu yi maanaam yenn classe yi ci xam da ngay def carte xam ne moo lay jëmale ci jàngu yi nga nekkoon jëm ci yeneen léeg-léeg sax moo lay dimbali ngir nga mën a dem ca jàngu ne ba maanaam université ba demee noonu kon loolu mooy examen bokkut ak nag nattu yi ba tey. ñaar fukk ak juróom benn mooy bër gu rëy gi boobu nag bu ñu ko waxee les vacances lañ ci boo déggee ñu naan la ñi ngi ci bër gu rëy gi waaw boo xam vacances lañ ci jublu moom vacances. bu dee bër rek moom bër mën naa firi feet gu ndaw nii rek. waaw feet goo xam daal ci ayu bés lay tëngu wala mu tëngu ci ay fan yu néew rek waaye bër gu rëy gi moom daanaka foo ko déggee rek jàpp ne vacances lañ ci jublu. buñ dikkee ci ñaar fukk ak juróom-ñaar mu ne la jàngu ne gisoo jàngu ne boobu nag bu ñu ko waxee mooy université nga xam ne foofu njàngaan ya maanaam étudiants yi fa la ñuy nekk foofu mooy jàngu ne. bu dee ñaar fukk ak juróom-ñett mooy njàngaan mooy ki nga xam ne mooy nekk université ka fay jàngee maanaam kay jàngee ci jàngu ne moo lay wax njàngaan kon mooy étudiant rek. buñ ne dàq mooy renvoyé da ngaa ñëw ci école bi ci niral ñi nga xam ne dañuy léeg nga ñëw kenn di def naka su dul noonu wala muy xonaab wala yooyu ñu dàq ko kon dañ ko renvoyé. fanweer bi mooy njuréef moom boo ko déggee mooy résultat mooy boo defoon bu doon da ngaa def say maanaam carte ba noppi dañ lay jox say njuréef yooyu moo lay wan yow ba xam jàll nga ci beneen jàngu wala déet maanaam jàll nga ci beneen classe njuréef yi mooy kon loolu ñu lay jox. fanweer ak benneel bi mooy bulo. waaw bulo nag bu ñu ko waxee mooy saal nga xam ne moom boo dikkoon fenn dañuy xool fa nga xam ne dañuy xool ca xeeti dagg ya néeg yu ni mel dana am foo xam ne mooy bulu ba nga xam ne day doon fu rëy lool foo xam ne mooy danga fa mën a toog
nga xam ne saal daal léegi léeg-léeg tamit boo demee ci jàngu ne rawatina boo fa demee da nga ko fay fekk day am ay bulu xam ne saal bu mag lay doon nii. bu ñu waxee daara rek daara kon mën ngaa jàpp ne mooy école moom it daara. fanweer ak ñett bi moo doon Amada Gunndung gisoon niñ koy dawalee Amada Gunndung boobu moom lañuy wax nag professeur moo am daal ki nga xam ne mooy jàngale. bu dee xamtu mooy science ñaar fukk ak juróomi fanweer ak juróomeel bi mooy xeltu nag mooy philosophie. fanweer ak juróom benn bi mooy li ñuy wax mandaxe mooy mathématique. waaw fanweer ak juróom ñetteel bi mooy xanas kon dañ koo tënk mooy xamtuk ndundat ak suuf moom lañ tënk ne xanas gisoo mooy tolloo kon SVT maanaam science de la vie et de la terre kon loolu mooy xanas. jërëjëf mbokk yi kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci baataan yi ñu leen ni ñaan rek ngeen yaatal mbind bi ba ñëpp man see jot siiwal ko ci baali jokkoo yépp jërë ngeen jëf.